demam gi bette na lu kenn foogul xew na keroog fa daaru kenn toogul àllarba benn fan di weeru gàmmu di weeru yonen moom la mbër ma taamu àllarba benn fan di weeru gàmmu di weeru yonen moom la mbër ma taamu fekkoon na mu yalwaan ne bis bu nekkatul nañ ko sarax jàngal ko lii ngir neetul loolaa di xasidëg sakuuru raafion mbóot maa waral mu tànn weeru raabion wajjahtu wajhiya fi sahri nabi sanadi li akrami raafiin wahabi sakaara kenn mënu laa wax dem nga maa ko fekke du bëkk néeg du doom ju naa maa fekke demiinu sëñ bu mag bi moom la donnu waajal boppam ba jekk moom la donnu demiinu sëñ bu mag bi moom la donnu waajal boppam ba jekk moom la donnu kudul malaayika yi jël si ruuga ak yàlla mee digle ñu jël si ruuga xamoo ci wan waxtu la wuy ji yàlla mam daa xëyal wàcc na mbàkke balla ma ñëw xibaar la dem ga ndax nga waaru ku mel ni kii kay ko ñàkk waaru ma ñëw xibaar la dem ga ndax nga waaru ku mel ni moom kay ku ko ñàkk waaru ma ñëw xibaar la dem ga ndax nga waaru ku mel ni moom kay ku ko ñàkk waaru moom day amul bor julleek boroomam te bàyyiwul bor bum yoreel moroomam julli na gee talaata dal di tàggoo ndeke balaa fajar mu daa di tàggoo Abdourahman Fall me di bëkk néeg ba moo mujj a gis sëriñ ba jëm ca néeg ba bam dugg see sëriñ ba dal koy yónni ci soxna màggat jóobi ñaan nañ ñaani mag naa ko génnee luy xéewal ci néeg bi bu dara des na lépp génn néeg bi yii kàddu moom la mu jawax ci duniyaa ba mu fatoo la daa di geddu duniyaa yii kàddu moom la mu jawax ci duniyaa ba mu fatoo la daa di gedd duniyaa ab doo di bëkk néeg ba mujj àddu sëriñ bi àddu fatu dal di dëddu mooy ki ko mujj a gis itam ci duniyaa moo mujj a jot ay ndigalam ci duniyaa satala gam daa duy tegal ko sëñ bi ngir bu jógee fajar kuy deeti sëñ bi bam dellusee fekk sëriñ bi laalu ko taboo ba julli wees na kenn xalaatu ko lu mustaam kay bu amee mbir xew na lu kenn foogul mbakke balla dem na lu muslaam kay bu amee mbir xew na lu kenn foogul mbakke balla dem na ab doo nga jaaxle daldi woolu ceemoo naa ko wuyul sëriñ bi kenn du ceemoo ba ceemoo egsee fekk sëñ bi waaj na waajtaay wu jekk mbaar mi jën yi naay na mu daldi woo Seex Jiili naa ko wuy sil baylaat itam mu woo ko naa ko ak sil Seex Jiili naa ko nanga ànd ak kuk dal bu mbir mi siiw te bu ko kenn yaatal sëñ seexu naa it Abdu daldi koy woo naa ko ñëwal wuy si sëriñ bee lay woo ba mu ñëwee la wax inna lillahi tey ñàkk ñañ koog dootu am billahi ba mu ñëwee la wax inna lillahi tey ñàkk nañ koog dootu am billahi ba mu ñëwee la wax inna lillahi tey ñàkk nañ koog dootu am lillahi ba mu ñëwee la wax inna lillahi tey ñàkk nañ koog dootu am billahi xibaar ba nekk siiwul ba bañ koy waajal mu door a siiw mbooloo ma moo ma jaaxal sëriñ Basiiru Mbakke moo ko ñaanal kay xalifaab maam Cerno moo ko ñaanal ca ñetti waxtu lañ ko denc foofe diggante kër gaak jàkka jam def foofe ca ñetti waxtu lañ ko denc foofe diggante kër gaak jàkka jam def foofe ba bët sete waa daaru gépp fàq di wër fa raw dotom ba ñépp a jàq
bëbët setee waa daaru gépp fàq di wër faraw datoom ba ñépp a jàq mu doonu tiis fi nun di mbégte foofe ñu wan ko ay këram yu faw xa foofe mu doonu tiis ci nun di mbégte foofe ñu wan ko ay këram yu faw xa foofe sëriñ bu mag ba Mbàkke moo koy teeru ak baay ba ak maamam ja sañ coon daaru bam dugg see Firdawsi xuurul iinu ñoo ko dalal ko ak wildaanu ñu naa ko marhaban ci biir jinaana lekkal ta naan yaa di ganuk jinaana jaamu yu rëy yee nga newoon ca duniyaa